assalamualaikum gay assalamualaikum ma len di ziaré ñep di len déggé yeen ñepp képp ko xamné yaangi faskéné jot ci vidéo bi ma lay présenter dëkk bi nga xamné moy dëkk bu sel bu tedd dëkk bi nga xamné ñu bari ño ngi rêvé pour ñëw fi wayé ku fi sa aajo na ta faji do fa mëna ñëw dëkk bi moy Arafat Arafat bu kan Arafat bu Alhadji Abibou Touré mo nekk ni Alhadji Abibou Touré borom sam xon ak salala borom Arafat borom jaajeuf jëfël yalla jarna ko borom ki nga xamné moy conseiller ndaw ñi nan leen ngeub leen seen morom te gëm seen borom and ak seen morom jaamu seen borom su booba di ngeen waccu ak seen morom ak seen borom kay dëkk mbaay ni fe ngeen di seen dëkk be ci kaw montagne ba nele moy Arafat moy dëkk Arafat ngeen di dégg ñu nekk ci Gambie dëkk ba nekk ni ci kaw montagne bi ñu ngi ni ci auto di wacci montagne yoon bi pour dem yegg ci montagne dëkk bi fi ngeen di jakkalo daara la ci biir Arafat ni daaru Arafat daara la comme Arafat ci bi dafa am ay daara fi ngeen di jakkalo ni moy Arafat ci kaw ne moy Arafat ngeen di jakkalo parce que ne yegg ci montagne bi présenter len dëkk bi goor gi nga xamne kenn la ci kaw suuf moy Khalifatullah fil ard voilà fi ngeen ni seen daara la moy Arxam moy daara Arxam Arxam ci peul ak olof comme ko nga dégg rek ar moy kay xam moy kay nga xam voilà Arafat nek ni ngeen di jakkal montagne ba nga ni ñoo ngi yegg comme fi ñuy yegg dëkk bi ci kaw montagne bi la nek auto bi dina mëna yegg ni yegg ñen gis dëkk bi sel bi nga xamne benn la ci kaw suuf voilà daara jaay daara ji ma leen doon wax mo nek ni moy daara Arxam ngeen di jakkal dafa am ay escalier bo yegge ba montagne bi fu xajé ci ngeen di doga mëna dem Arxam yoonu Arxam.